bismillah ñu fàttali ne kon ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus ñëw ci bunt bi nga xam ne mooy bunt bu njëkk bi mu ne baabun naqulu insirafina lil maqsadi wa bismi rabbina al karimi nabtadi mu ne naqulu ñi ngi wax fi insirafina ci suñu wëlbatiku lil maqsad ñeel jiblu gi mooy nag ñu ngi wëlbatiku jëm nag ci téere bi dëgg-dëgg waaye wa nabtadi ñuy tàmbalee bismi rabbina ci turu suñu boroom alkarim bi aji tedd ñu ngi tàmbalee ci turu yàlla jiblu nag ci jëmmi téere bi dëgg-dëgg ngir waxtaane ko yow muy jàngale tawxiid mu ne i'lam xamal ci ne bi annama ndaka lépp loo xam ne rek jaraa daw na minal xukmi ci àtte fil xaqli te tege ci xel in xasara mooy gaw na te mooy tënku na rek fii salaasatin ci ñett nee na ci njëlbeen gi rek ñoo xamal la ne lépp loo xam ne xel moo koy xool di ko jox àtte ci ñett mbir rek la tënku nga xam ne xel mënu caa joxe benn àtte bu génn ñett yooyu lépp loo xam ne daal xel moo koy xool di ko jox àtte ci ñett mbir rek la tënku yoo xam ne xel mënu caa indi àtte bu romb loolu wax yi loolu nag wujubun mooy lu war wasti xaalatun wala loo xam ne dafa jomb wama ak loo xam ne yu'raf def na ko xam bil jawaas ca dagan ga inda al ulama fa borom xam-xam yi nee na ñett yooyu rek mooy loo xam ne bu ci xel xoolee ba bàyyi day wax ne lii waajib la maanaam ak amam munta ñàkk am rek la mën a def wala xel xool loola jàngat ko ni lii kat mustahil la mooy lu jomm la loo xam ne munta am te du mën a am mukk wala muy loo xam ne xel daf koy xool jàngat ko wax ne kat lii mën naa am waaye itam nag mën naa ñàkk a am nee na ñett yooyu daal xel munta indi atti bu ko génn li nga xam ne mooy waajib nga xam ne boo koy xool da ngay gis ne lii lu munta ñàkk la da ciy indi misaal loo xam ne danaan mustahil la daf ciy indi misaal loo xam ne waajib la itam daf ciy indi misaal tax mu ne fal waajibu allazi aba aqlun salim adamuhu ka kawni dil arsh al qadim fal waajibu waajib li nga xam ne xel daf koy xool ne lii waajib la day am te munta ñàkk am allazi mooy la nga xam ne aba bañ na xaqulun xel salimun mu mucc xel mu sell day bañ adamuhu ak ñàkkam waajib nee na mooy loo xam ne xel mu sell du nangu mukk ak ñàkkam xel danaan lii kay am rek la mën a def loolu nag la indi misaal daan ne ka kaw ni dil arshi ndiki nekk borom aras alqadimu di aji ñàkk fu mu dale borom arash mooy suñ borom subhanahu wa taala yàlla li xel di nangu ci moom mooy ku tàmbaliwut fenn la ndax lépp lu am lu fu mu tàmbalee rek lu sosu la te lépp lu sosu dañ koo sos te yàlla dañoo wax ne sosuwul yàlla bayikuwul ci lenn bayikuwul ci moom loolu la ñuy lixlaas wax lam yalid walam yulat yàlla jékki-jékkiwul am tàmbaliwut fenn sosowul ci lenn nuróowut ak lenn itam kon xel mu nite li muy nangu ci yàlla mooy yàlla doon ku tàmbaliwul fenn kon loolu waajib la ci yàlla waajib la pour ñu ne yàlla ku daliwut fenn la ndax bu amee fu mu dalee rek daal di tàbbi ci nekk mbindeef wal musta'ilu loo xam ne xel daf koy jomb xool ne lii kat dafa jomb munta nekk loolu maa mooy loo xam ne wujuduhu ak amam ulima xameef na mumtani'an muy aji terew loo xam ne xel daf naan lii munta am loolu lañ tuddee musta'il fii xaqali kulli man ci xelum képp koo xam ne fahima dégg na lam jàng ci képp ko am fahmu amuk dégg la muy nangu ca musta'il mooy loo xam ne xel daf koy xool ne lii amut te munta am ba mukk loolu nag moom it mu indi ci misaal daa nekk añ yakkoone li ki muy nekk fil baraaya ci mbindeef yi soo xidamin boroomu ñàkk dale fenn nga bëgg a wax ne am na ci mbindeef yi koo xam ne tàmbalewut fenn loolu boo ko waxee rek musta'il nga wax ndax koo xam ne mbindeef la xaadis la dafa sosu su tàmbalewut fenn munta nekk lépp lu sosu rek am na fu mu dale ndax foofee mu sosoo rek fa la tàmbalee doo xam nga li mu wax kon xel mu sell li muy wax danaan musta'il la ci nga indi koo xam ne mbindeef la ba noppi nga bëgg a wax ne tàmbalewut fenn loolu xel mu sell du ko nangu lépp lu sosu rek boobee mu sosoo fa la dale fa la mbiram dale waaw kon xel nanguwut lenn ci mbindeef yi di nekk xadim yàlla rek moo nekk xadim
daan ne ka zaami baxdi sufaha ni ki waxi lenn ci ñi nga xam ne dañoo desee di moo tax mu ne zawil waxami ñi di boroom ak defle wuñ ña nga xam ne juum nañ ci seen xalaat mooy falasifa yi rek ñi nga xam ne ci falsafa la ñuy dox am na ci ñoo xam ne xalaat yi tàbbi ci ñoom mooy rek maanaam aalam bi maanaam adduna maanaam madd daal li nga xam ne moo nekk madd ci boppam xaddim la loolu la ñu wax madd dañ ne xaddim la madd mooy matière bi nga xam ne mën nga koo téye xool ko gis ko làmb ko daj ko téye ko ci misaal rek pour nga xam nga jël ci misaal ñoom par exemple nga ne woon suuf ñu bëgg a wax ne maanaam daal suuf moom lu fi nekkoon ndaka jekk la mel ne bu fekkee yàlla daal bind nit ñi ci suuf tam daf fee fekkoon suuf kon daal di jël suuf bind ci waaye suuf moom daf fee nekkoon ndaka jekk fekk loolu amul jëmmi suuf ci boppam daa bokk ci xalq daa bokk ci mbindeef daa bokk ci li nga xam ne jamono amoon na amut ba yàlla ba mu soob yàlla mu amal ko moom ci boppam madd daal lépp lu sa bët di mën a xool di ko gis wala nga làmb ko daj ko rek xamal ne maanaam nikkul xaddim jamono amoon na amut suñu borom amal ko xalaqa samawati wal ard la wax xalaqa samawati wal ard kon ci xalq la bokk kon lu amutoon la yàlla amal ko kon du lu fi nekk naka jekk kon ñoom seen wax jooju wax ju juumu la ju dàqu ci muy almadda xadima wane ne matière mi ngi fi woon ndaka jekk déedéet amul lenn lu fi nekkoon ndaka jekk lu dul yàlla kon leeral na lan mooy waajib ak lan mooy musta'in indi ci ay misaal mu ñëw ci jaiz wal jaizu allazi wujuduhu al jaiz allazi mooy li nga xam ne wujuduhu ak amam istawa yemoona maa i'damihi ànd ak ñàkkam la daa man fas ka nga xam ne xad xawaa làq na xam-xam jaiz mooy loo xam ne ak amam akuk ñàkk amam ñooyam ci yàlla mooy loo xam ne buñ ko xoolee dañuy gis ne mën naa am waaye itam mën naa ñàkk am loolu mooy jaiz loo xam ne xel dafay nangu ci wet ma mën a am nangu itam mu ñàkk am jaiz boobu itam moom la ñuy tudde li ñuy wax mumkin suñu waxee mumkin tam loolu la jiblu mumkin nag dafa séddale ko ci ñaari anam dana la ko jàngal ci biir téere bi am na lu ñuy wax mumkinul mawjud am lu ñuy wax mumkinul maadum ndax mumkin rek mooy lu mën a am mën a ñàkk am la mën a am te am boole ca lañ tudde mumkinul mawjud li mënoon a am te am la mënoon a am te taxul mu am nag loolu lañ tudde mumkinul maadum mooy mënoon naa am waaye farul am jaiz nag mooy loolu mooy loo xam ne mën naa am mën naa ñàkk am loolu te mu indi ci misaal daan ne ka mawti shaxsin aajilan wa aajila wa kabtidaai xalqihi kun aqila ka mawti shaxsin mooy ndiki faatu jëmm aajilan mooy léegi wa aajilan wala lu jëm ab dele ci kanam ab diir misaal mooy bu fekkoon ne nit da nga ko fekk mu feebar bi sonal ko lool ba nga jàpp ne sa xañ na kii du jógaat kooku soo fa jóge woon wan ko ginnaaw dem di ñibbi si kër laataa ngay egg ñu woola téléphone ne la dafa mujj far faatu loolu sa xel daf koy nangu sa xel day nangu ne war naa mën a faatu ndax xaala bi nga ko fekkoon doy na waar waaye suñ li wowut ne la faatu na itam yàlla dogal nga mujj dem bañ naan wér na ba mujj fan nga gisaat ko muy dox itam du tee da ngay gis ne war naa mën a nekk loolu mënees na ko misaal ci jaiz mooy nit ku faatu léegi ak mu ñàkk faatu léegi dem ba ci kanam lu ci nekk lu mën a nekk la te damaa jël misaal ki feebar sax waaye même ku dara jotul sax bu faatu woon léegi du tax ñu ne musta'in la te ñu ngi koy gis jamono bu nekk ku fi yàgg itam lu waaye xiiboon lu mu tawat ba rek du tee mu nefi rek du tee ñu gis ne ba tey mën na fee nekk rek waaw daa ci indaal misaal daa ne waka ndiki ibtidaai xalqihi mooy yàlla fent gi mu fent jaam ñi amal leen tàmbali sos mbindeef jëlee ko ci ñàkk daal di koy amal ku nekkal aqilin di aji xel yàlla amal gi mu amal mbindeef itam dafa bokk ci li nga xam ne jaiz la mooy suñ borom amul lu ko imposé mu amal nit ñi amul loo xam ne dafa force yàlla jënkal ko ci mu amal ñi ba mel ne amal gi ñu amal dañoo mënta ñàkk amal loolu amul bi qudratihi maanaam ci kàttanam wa iradati ak nammeelam ci la ñu amale maanaam yàlla ko amee iraada la mooy liberté bu mat sëkk ci la taxaw daf koo neex rek mu amal ñu te wutul ci ñun benn intérêt maa amul aajo jum ñu jibloo faje tax ñu amal ñu ñëwut kat man bëgg naa ko ma jaamu kon naa amal nit ñi bu ko defee ñu jaam ma sama nguur yokku déedéet ndax ñun suñ jaamu gi du yokku dara ci nguuram suñu mooy ko du wàññi dara ci nguuram te it amal gi ñu amal ci coobareem rek la tege mais amul lu ko forcé ci amal ñu kon amal gi ñu amal ak mu bañoon ñoo amal ñooyam loolu moo tax jaiz la ci jaiz la bokk su ma yejji bi topp dana war ala kulli mukallafin ci mépp muskallaf ci charia ci yoon mooy ci l'islam ci charia
laa waxuma nag fil aqli ci xel mais li may bëgg a wax ay logique la yoo xam ne lu logique loo xam ne l'islam sariya ko tànn muy lu am firnde tege fu leer ñu saxal ko waaye du loo xam ne rek xel a koy xalaat andi ko moo tax mu ne laa fil aqli waxuma rek loo xam ne dafa tege ci xel nii rek loolu mooy lan ilmu ma xam la nga xam ne yajibu day war fii xaqihi ci àqam moom suñu borom subhanahu wa taala subhanahu tudd na ak sellam taala kawe na ne dafa war ci ñun ñu xam li nga xam ne waajib la ci yàlla li nga xam ne dañ ko war a saxal ci jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala wama ak la nga xam ne yu juusu na dagan dañoo war a xamit li nga xam ne jaiz la ci yàlla wala si ak la nga xam ne istaxaala jomm na dañoo war a xamit li nga xam ne jomm na ci suñu borom subhanahu wa taala mi ngi mel ne ñaari fukki melo yooyu la sëriñ bi indiloon ci tasawudu si xaar ci njëlbeen gi indi melo yi tegtale ak mat ne la yii da nga koy saxal ci jëmmi yàlla ji moomale ko xam ne yàlla wujud la waaye baqaaw la xidam la muxaalafa la xiyaamu bi nafsi la waxdaaniya xudra irada samhu basar kalaam mot yooyu yëpp nga saxal ko ci ñoom mooy yi nga xam ne waajib la ci yàlla nga saxal ko ci moom mooy melo yi tegtale ak matadi melo yooyu itam siini safaan mooy tegtale ak matadi ndax dégg ab safaanam mooy tëx ak matadi la safaan yooyu nag mooy yi nga xam ne moom musta'in la da nga koy jommale ci jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala def ak dindi ci lu ko soob nag jaayis la boo xam ne lu tege ci loxol yàlla rek la lu mu mën a doon mu sañ caa def lu ko soob dindi lu ko soob ñun yooyu day aajowoo nit ki na xam ko yooyu nag téere bi dafa jëm nag ci jàngal la loolu wa hakaza ndaka noonu irfaanu misli daaka xam kem lu mel noonu fi xaq jami rusuli ci àqay mboolem yonente yi loolu tam nee na xat xu fi xeeñ toof na ko at man muy lu war te ni mu amee ci yàlla loo xam ne waajib la nga war ko caa saxal am loo xam ne musta'id la nga war ko koo jombale am loo xam ne jaayis la nga teg ko ci loxoom neen noonu loolu noonu la amee ci yonente yi am na loo xam ne waajib la nga war koo saxal ci ñoom am loo xam ne musta'id la nga war leen koo jombale am loo xam ne jaayis la teg ci coobare yàlla alayhim yàlla nekk ci mboolem yonente yooyu asalaatu doole teral wasalaam ak doole musal maa hadaa li fekk gindee ne moom yàlla li fekk yàlla mi ngi gindi moo tax ma ne maa hadaa li fekk gindi na rabbu samaa yi borom asamaan ibaadahu ay jaamam bihim te jaarale ko ci yonente yooyu mooy li fekk yàlla ngi gindi jaam yi te di ko jaare ci sababu wàccee yonente yooyu ñu dikk ngir di gindi jaam ñi rek bu salaatu wasalaam di dañ di ci nekk ci ñoom mboolem yonente yàlla yooyu yëpp